bismillah barki borom Tuba a'udzu billahi minas seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama taslima amma ba'du fallahu as'alu wa ni'matu rabbil alamin bihaqqi wajhikal karimi an yaj'ala hadha maktuban amalan saalihan muntaqabalan saabuhu la yirim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo di leen nuyu ci saa su ne ci suñu émission bi di Bamba Fépp, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir saa borom yàlla yàggal ko fi sunu kanam. noone it la nuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall saa borom yàlla yàggal ko fi sunu kanam ba naa lii mu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp saa borom yàlla kàttanal ko. dem Tiwaawan dem Njaasaan dem Canaba mboolem seen ka fay kilifa ñoo ngi lay fekk jox la sa wàccuwaay gi nga amee ci borom bi di ñaan saa borom yàlla yàggal leen sunu kanam. mbokk yi ni ngeen baaxoo di ñu teewlu ci émission bi di Bamba Fépp, ku ne xam ne ni génn nañ bis bu tedd, génn nañ bis bu màgg, bis bi nga xamante ni borom Touba moo ne woon ñëw leen santale ma yàlla, xeebuma ci ginaar waaye it nawuma ci giléem. ñu wuyu ci wooteeg sëriñ bi defee ko ci nim ko diglee, wootandiku lépp loo xamante ni ak tereem la moom borom Tuubaa. waaye ñu defee ko ci jamono joo xamante ni jamono ju triste la, jamono ju doy waar, mu am lu mu làmbool ci tawat ji ñuy wax di mbas. waaye tawféexu borom Tuubaa ak yërmande borom Tuubaa moom mi woote bis bi dana sàmm ñuy ñëw ci bis bi. te it dem nañ ci bismillahi, génn nañ ci alhamdulillahi rabbil alamin. te borom Tuubaa teem ju nekk day gàcceel démbam, waaye tey sëñ Tuubaa ji gàcceel nay démbam ji. ndax màggalu ren ji ku ko xool xam ne ute naag mboolem seen màggal bi fi mos a jaar. waaye borom Tuubaa lam ne woon man njëriñ laa ju àndal ak genn loraange, za nafsin bila darin. man borom Tuubaa maay njëriñ loo xamante ni aw ma benn loraange. te it képp ku ma liggéeyal ak saa danga ko gis-gis gu wér. te borom Tuubaa ku ragalu bor la, borom Tuubaa ku ñeme pay la. moom Serigne Touba boo ko lebalee ker mu fay la guddi, moom borom Tuubaa. te it la mu waxoon yàlla mi borom jaam ñi ne ko waqdi hawaïja lazina daamu fii xidmatin wa hablahul maaraamu. waqdi hawaïja lazina daamu fii xidmatin wa hablahul maaraamu. yàlla borom jaam ñi fajal aajo yi ñuy sax ci di ma liggéeyal ci nuñ ko bëggee nag yow yàlla fajal seen aajo. kon mboolem seen ki nga xamante ni màggul borom Tuubaa ji jaral na la nga miiras sa bopp, màggal gi jaral na la nga tay la sa jëmm ji ngir kan jëmmi Ahmadul Xadim. waaye ñu waaye si santaat borom Tuubaa. borom Tuubaa mi nga xamante ni moo woote ni ñëw leen santale ma yàlla. gannaaw ba jógee santale ko yàlla, ñun nag ñu war a delloowaat suñ digganteeg borom Tuubaa cant ko
cant goo xayte ni am na tàmbale waaye amul yemukaay ndax màggal gi moom la ñu àndaloon ci santalee ko yàlla mi boromam moom borom Tuubaa waaye moom borom Tuubaa dimbali gëm ñu dimbali ñu war a maase di ko sant ngir la ko mag mi waxoon Mbàkke yaa ma gënal sama ndey Mbàkke yaa ma gënal sama baay borom Tuubaa ne ko faral neel maa gën ci yéen seen ndey maa gën ci yéen seen baay li ma mën ci yéen bu ko seen ndey ak seen baay mënoon du ma leen gis kon borom Tuubaa moo gën ci ñun suñuy ndey moo gën ci ñun suñuy baay ndax kat waajur du maas du moroom meññi nañ ñu fa ñu war a meññee defar suñuy jëmm waaye borom Tuubaa defar suñuy ruux di ñu yëgleeg yàlla di ñu maraleeg yàlla moom borom Tuubaa waaye des nañ ci xamees borom Tuubaa ci may yi ci tawféexam moo tax mu ne yaquudu li kun fa yakunu xaaji minka bila haqdin wala tahaaji man borom Tuubaa yàlla faj na sama aajo ci barki kun fa yakun ndax yàlla ci coobareem ci kun lay jëfandikoo boo demee ci yaasin dangoo fekk borom bi wax ci waxtu wér innama amuru iza arada an yaqulu kun fa yakun kon yàlla moom lu mu namm danaan kun mu nekk moo la borom Tuubaa ne yaquudu li kun fa yakunu haaji minka bila haqdin wala tahaaji te boo demaatee ci mafatihul bichri borom Tuubaa tënkaat na fa loolee mooy islaaha man innama amru iza arada an yaqulu kun fa yakun moom borom Tuubaa waaye des nañ ci xamees ni képp koo xamante ni sa tànk moo ngi féete suuf sa bopp di féete kaw ameel nga njukkal borom Tuubaa képp kum ci mën a doon rawatina sunu jàmbaar ji Cheikh Mamadou Mountakha moom Serigne Bassirou ku ne xam na ni fi réew mi tolloon ci not ñu ci ñàkk jaamu yàlla moom Cheikh Mountakha lépp mu taxaw ne diine ko ñor islam moo ko ñor moom Sëñ Mountakha ñu taxawaat ne màggal dana am ak du am mu taxaw ne màggal day am loolu pas-pas la yitte la lii la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nekkoon te sangam ba muy borom Tuubaa ndax ñu ne déedéet mu ne waaw waaw moo tax maam Cheikh Fall ne bëgg rek yemale xiyam ku ngeen ne Fall yow mu ne leen du mën a nee leen ma Fall mën a jël engagement waaye Cheikh Mountakha ñëw jël engagement ne màggal gi day am waaye nag luñ ci góobe gar ko benn fanu safar teru mu ne bis bu sot nañ jàng alxuraan ñi mën juróom nañ jàng juróom ñi mën benn kaamil nañ jàng benn kaamil ñi mën ñaar fukki kaamil nañ jàng ñaar fukki kaamil ba yegg ca màggal ga kon loolu sëriñ bi daf ñoo mosal ba noppi musal ñu moom borom Tuubaa ndax sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira lim ñu digal ñu def li mu ñu tere ñu bàyyi ndax kat ñun ñoo ne borom Tuubaa jébbal na suñu bopp àdduna ak àllaaxira te it kuñ abali tànk wala kuñ abali bët fu ko neex ngay xool damay faral di wax naan nit mun naa ñàkk tànk di dox nit mun naa ñàkk loxo di dox waaye bopp ku xas a ñàkk ku ne faatu nga yàllaahu
te ñun sunu digganteeg borom Tuubaa danoo faatu te danoo seey ci jëmmam ji ni ñu seey ci jëmmam ji nag mooy ne bu ne wow na ñu ne koŋ, bu ne ñuul na ñu ne kukk, bu ne weex na ñu ne tàll. waaye ñu jóge ci màggal gi war a jëmaat bis bu tedd, bis bu màgg, bis bi nga xamante ni sunu jàmbaar ja Seexuna Sëriñ Saalihu bu daan soññe màggal gi da ci boole waale soññe waale ci gàmmu gi moom Seexuna Sëriñ Saalihu bis bi nga xamante ni la ko waykat bi waxoon ak ba mu juddoo ca mooma at jigéen juddu fa ca mooma at lañ màggal góor fa yàllaahu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy guddi gu màgg di guddi gu tedd gannaaw bañ jógee ci borom Tuubaa war a dal ci yonent bi lanu yàlla digaloon aatihullahu wa aatihu rasul yàlla moo ñu digal ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy lamp bu ñuy niital, mooy lumière bi nga xamante ni du mës a fay moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ra borom Tuubaa lam wax ci moom muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati yonent bi ku mel ni moom fàddu na te it doot ñu gis ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni moom faatu na, ku mel ni moom dootul am. ndax lan gannaaw ba ñu yàlla booleeg moom def ci moom la nekk ci moom sunu yaakaar tey ak ëllëg borom Tuubaa topp ko ne ko dand moo tax mu ne dallaani yallahu ala muhammadin wa xaadali muhammadin sammadi gannaaw bañ ko tegtale ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye faf nag yàlla tegtal ko ci jëmmam ji dallaani yallahu ala llaahi bila taqarun wa muri taqabala kon Serigne Touba mi nga xamante ni moom moo woote woon màggal gi ne ijaa rujo ila qawmi saadatana wala takfina yawma jami xalqi niirana dama naan màggal gi moo ñu tee tabi sawara bu du woon safar gii ci ñu ñu aju Serigne Touba ku dee dem safara ndax lan ca la jotee boppam moom borom Touba ndax lan ku tubaab bi sonnal toraxal ku nekk mettital ku nekk ñu def la ko pexe bu nekk def nañ ko ngir faagaagal borom Touba jóge ci nattu yi jekku ay noonam mënoon leen duma waaye lan la wax moom borom Touba yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jami al wara yaa hadira daan yow yàlla jéggala sa jaam ñi jéggala sa jaam ñi toppul kenn jëf moom Sëñ Tuubaa toppul kenn te nag borom Tuubaa mënoon a fayu gu wér ndax fii ci Ndakaaru borom Tuubaa da ngay dégg mu naan bu xalaatee ñaari guddi Ndakaaru du bëgg a jël dem jàmbaarlook noon yi ngir lan métital gin doon métital borom Tuubaa ngir lan fitnaal gin daan fitnaal borom Tuubaa moo tax keroog te jeewal lu ne borom Tuubaa daj ko fa Gabon lu ne borom Tuubaa daj ko fa waaye kenn taxul woon borom Tuubaa di daj loolee sunu jëmm yu xeebu yi sunu jëmm yu ñàkk solo yi moo taxoon borom Tuubaa daj lii mu dajoon waaye du kenn du ragal tubaab bi du neexal leen déedéet lan moo taxoon borom Tuubaa
jàmmarloog tubaab bi muy diine ju wér. diine ju wér képp a tax borom tubaab jayanteeg tubaab bi. Alaaji Abdou Si mu baax ma ci yërmande ja wax ni yàlla de safara bu fa benn jullit na may dem safara, bu benn jullit na may dem safara, moom yàlla borom jaam ñi nawal jëmmam ba mu fees dell safara mu tàbbal ko fa ngir benn jullit bay dem safara. kii moo bëri yërmande. waaye borom Tuubaa it déggal lam wax ci yërëm jaam ñi ci xam ni yàlla ku ko mooy ku ne da nga xamal ci moom dara, waaye yàlla ko xam ci moom dara doo mooy ci moom dara. ndax yàlla sotti na démb tey di door a dikk moom yàlla mi borom jaam ñi. ñu war ko kennal moom yàlla, ñu war ko kennal gu wér, war ko jaamu gu wér. moo tax Sëñ Tuubaa ne yaqulu abdullahi wa ahmadu xaddima man summatahu muhammadu. man de jaamu yàlla képp laa man borom Tuubaa. bu na man liggéeyal kan xayru xalqillaahi, bu na ma liggéeyal kan yàlla mi borom jaam ñi. kon borom Tuubaa mi nga xamante ni moom la ñu liggéeyal, moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira. li mu wax yàlla wax ko yonentam ba du far mukk, te saa su ne boo yéree mbind bi muy gën di yees moom borom Tuubaa. saa boo yéree mbindam muy gën di yees. ndax nga xool xasaayit borom Tuubaa ne jàppaleen sama xasida yi, jàppaleen sama xasida yi. ay bu ngeen xamal sama xasida yi moo ngi mel ni ma jàpp sama yàpp yaram di dagg di leen jox. waaye damay faral di wax naan ñii wax naan murit yi dañoo topp xasida yi rek bàyyi alxuraan, dañoo juum. ndax lan borom Tuubaa xasida comme liggéey ci lan la ko liggéeyee ci kitaabullahi muy téere bi yàlla bi. xasaay kum ci mën a doon borom Tuubaa lëkkale na ko laay alxuraan. xoolee inna ibaadi laysa laka alayhi sultaan mu tënkee ko ayasa minillahu inda jeewali iblisa isnaade tomo bi yaawali moom borom Tuubaa. ndax keroog ba nga xamante ni nekk na ca jeewal lu ne ñu delloo ko fa borom Tuubaa mu bind fa xasida gu tedd gi wax fa waxam yu màgg yi moom borom Tuubaa. ñoom tubaab bi jàpp nañ ñi ñoom ñooy yóbbu Sëñ Tuubaa te it nekkate moom borom Tuubaa moo leen yóbbu. ndax keroog ba nga xamante ni borom Tuubaa nekk na ci wàccaayu liggéey bi mat, tubaab bi jàkkaarloo borom Tuubaa nekk boobu waa ahlu Badar ñoo ci ginnaaw borom Tuubaa. tubaab bi ne borom Tuubaa haulaayi ñii ñooy ñan wala ñii ñana. borom Tuubaa ne ko ñii samay ñooñam. mu ne ko kañ nga ànd ak ñoom. borom Tuubaa ne ko ba ma ànd ak yéen laa ànd ak ñoom. mu ne ko mbaa du ñu def dara. borom Tuubaa ne ko bu ngeen leen deful dara di leen def dara. ci ne ko tubaab bi ne ko ndax buñ la jëlee say bagage yóbbul la ko doo ko nettali. borom Tuubaa ne ko bu ngeen ko waxul du ma ko wax. bu ngeen ko waxul du ma ko wax. ci la wax jooju jóge. tubaab bi ne ko fan nga bëgg ñu tegal la bagage yi. fan nga bëgg ñu tegal la bagage yi. borom Tuubaa ne ko yàllaay seet fu ñu koy tege. yàlla mooy seet fa bagage yi tege. ndax moom tànnul yàlla koy tànnal moom borom Tuubaa. moo la dama naan amul benn murit boo xamante ni bëgg ngaa jëfal dara borom Tuubaa dar fata ay nii. borom Tuubaa mooy xool lu ko soob mu jëf loolu ko. du ci kenn nag ndax noppi nag digganteem ak boromam. ndax néegu yaa rabbi te njaareem yaa quddus yaa mannaanu néeg bu ci nekk am na tur. yaa rabbi su borom jàkkal borom Tuubaa ne ko xul yaa jaar yi bul waxal sama dëkkaa bul waxal sama àndandoo bi Ahmadul Xadim day wax sama dëkkaale bi.
salli ala lazi mu jaari xayral bara yasal masa ya jaari Ahmadul Xadim sama dëkkaale bi borom Tuubaa dafa dëkkaale ak yàlla dëkkaale bi mu dëkkaale ak yàlla mooy dem ba borom Tuubaa lu mu xool muy yàlla lu mu yëg muy yàlla moo tax keroog ba muy sànni der gi ci géej gi gisuloon lu dul yàlla ndax jàpp na ni géej gi mbindeef la bu ñu sàkk jaam la bu ñu sàkk borom moromul jaamam war faa wàcc moom borom Tuubaa moo tax it mu ne julli gi mu julli ci géej du kiraama ndar du karaama ñu ne ko Ahmadul Xadim kon lan mooy karaama mu ne sama mbindum loxo mbind mi mooy karaamay borom Tuubaa yëral xaseet rek nga xam dëgg-dëgg kan mooy borom Tuubaa li mu déelal yàlla ak li mu liggéeyal yàlla moo tax keroog boobu bi ni mi neen bàyyil Xadim ca jaareem ne biraasu man baarasali biraasu man yu baarisul mun daqi man baari saman moom borom Tuubaa ku leen toog moom ku ne yàlla ngay bëreel waaye ku roof yàlla galgal yaakaar naa ni leneen la ñuy waxati borom Tuubaa jaayanteeg borom bi liggéeyal yàlla ba tey lii mu amee suñu borom jox ko li jaasa joo xamante ni mim réew doo jox ba gis ni mel ci borom Tuubaa moo tax mu ne maa mën ci géej gi fopp maa mën ci jéeri ji fopp laaxira géej gi maa fu mën fopp ba booba moom borom Tuubaa gaañe naan mim réew Bàmbaa ko moom réew mi Bàmba mooy ki ko moom borom Tuubaa waxul loolu lan waxal boppam moo gën a rëy lii ñuy waxal lii ñu koy waxal ndax moom moo ne man la kan yi dunya xuraa samadu maa indi woon li taaru Muhammadu borom Tuubaa nag yàlla na ñuy wax ay mayam yàlla na ñuy wax kim doon moom borom Tuubaa ndax kat waa góor yomb na loolu waaye ku deful dara doo ko dégg borom Tuubaa nag dafa jëfal yàlla naar dafa ñëw ci moom ne ko Mbàkke sa murid yi dañ lay yokkal borom Tuubaa ne ko ana lañ may yokkal mu ne ko sa xees de giiri jawartu sa xesaay giiri jawartu nee nañ ko mokkal sa yaram araamal safara borom Tuubaa ne ko yokku lañ ma dañ maa wàññil borom naar ne ko mu ne ko waaw mu ne ko waxuma xasida gi aw bayit laa ci wax ku ko mokkal sa yaram araamal safara naar bi ne ko insha allahu sëñ Tuubaa ne ko xat sa allahu lu nekk la te aw bayit kese la moom la murid tuddee passeport àjjana mooy passeport àjjana te bayit boobu mooy inna la si minal ilahi xustu xaaba ani kaw ni wa fi fustu laa taddalaani yàlla alallahi bila taqan wu mari taqabala kon sa kanam seenoo ku yee sëñ Tuubaa déedéet bàyyi woo lu gën sëñ Tuubaa sa kanam seenoo lu ko gën lim jëfal yàlla mi borom jaam bi moom Sëriñ Tuubaa ndax keroog ba nga xamante ni moom borom Tuubaa dugal nañ ko fii ci kasom Ndakaaru ci jaayanteeg boobu ak boromam nga xamante ni tànk ba mu njëkk a teg ci kaso bi ràbb gi da ko jam ba sar ci tànk bi deret ji di wàll moom borom Tuubaa teewul muy kennal yàlla mi borom jàmm ñi naan akaramani bi qul wallahu ahad rabbi walam yakul kufuwan ahad moom borom Tuubaa kii nañ ko ber nañ ko kennal moom borom Tuubaa jaajëfal yàlla lu tax ñu naan ko jaajëf daa liggéeyal yàlla lu tax ñu naan ko jaajëf dafay faral di wax naa ñu naan bu ñu nee kennal Sëñ Tuubaa ñu ne yàlla kese lañ war a kennal naam yàlla lañ war a kennal waaye yàlla ci kennam ci la kennalee borom Tuubaa yàlla ci kennalam ci la kennalee borom Tuubaa kon mbokk yi nañu góorgóorlu nañu jàppante nañu wóorante ngir jëmmi yàlla ndax kenn ku nekk ñun am na lu baax fi yow kenn ku nekk ñun am na lu nit mën a xool ci yow baroy ko tiijaan beeg xaadir beeg laayeen beeg kenn ku nekk ci ñun am nga lu yàlla def ci yow waaye nañu war galante nañu war maalante ngi jëmmi yàlla mi nga xamante ni mooy borom jaam ñi damay faral naan diw tiijaan la diw xaadir
yokkul dara ci diine ji. diine ji li koy yokk mooy ñu bennoo te wóolu yàlla te kennal yàlla te jàppante ngi jëmmi yàlla. lii mooy li nga xamante ni mooy li fi ne ñu góorgóorlu bu baax te jàppante te fonkante ngir jëmmi borom Tuubaa. mbokk yi noo ngi doxale suñu kàddu foofee di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di ñaanal Seydina Amsatu moom Jaalibatu Maraqib di ñaanal jaamam ja jàmbaaram ja Serigne Bassirou Diouf. Serigne Amsa mi nga xamante ni mooy ambassadeur mboolem seen ëllu xasaayit di ko ñaanal saa borom yàlla yàggal ko suñu kanam. Serigne Bassirou Diouf mi nga xamante ni màggal gi képp moo tax mu jóge Amérique ngi jëmi borom Tuubaa ji di ko ñaanal su moom yàlla defal ko tawféex defal ko sandu daare ni borom Tuubaa gis na la borom Tuubaa yëg na la ndax borom Tuubaa de moo ne màggal gi la am ñëw leen santale ma yàlla te it ku ñëw yokk barke borom Tuubaa. ñoo ngi ñaan saa borom yàlla defal la tawféex. Baye Bachir ñoo ngi siyaar di am mbégte te saa su ne ñoo ngi gis na ngay toppee jotaay bi ngir jëm borom Tuubaa. ñoo ngi jégalu baax a baax di wàcce suñu kàddu foofee di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barke borom Tuubaa.